waxoon ne malaa'ikullahi la ziltu min alkurama xafat bi jam'ikumu tuuba liman xadaru jataay bi bokk na ci ndax jataayu alquran la mooy njabootu lislaam gi toog di jàng téere yàlla bi suba ak ngoon guddi ak bëccëg Cheikh Omar Sagnane mii di ko sol ci ñoom ak ñim ko bokkal ci daara ji di liggéey bi gën a kawe ci lislaam te mooy fexe jël leeru yàlla gi dugal ko ci xolu doomu jullit yi loolu la borom Tabarani wax inna awla ma uniya bihi annaasixuun wa ragiba fi ajrihi arragibuun isaalu alxayri ila qulubi awlaadi almuminin li yarsaqa fiiha borom Tabarani dafa ni ña seen bëggeel ci yàlla dëggu ba yàlla boole leen ci ay ñoñam mu leer ni ñi ay gaayu yàlla lañu mu ne buntu yan daan wutee yàlla de bare na waaye buntu mën gënoon a sopp di ca wutee yàlla mooy jël leeru yàlla gii di alquran di ko dugal ci xolu doomu jullit yi ngir mu sax ci ñoom kon liggéeyu lislaam bu rëy bi bu dajewee xale yi tari ba noppi nu wax ne nu tënk aw waxtaan rek wu gàtt woo xam ne dañ koy ñaaxee suñu bopp ñaaxee ko ñi ci nekk ñu gën a dëgëral seen taxawaay parce que am na ko mi ngi ci alquran ba pare waaye nag waaw góor dana yokk ngóor a xam nga alquran bu suñu borom di wax ne yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillah jubluwu ci ragalal yàlla yonente ragal na yàlla mais saxal ci ragal yàlla waaw mooy am na ñooñ wax ak ñoom ci alquran gën leen a dëgëral ci alquran la waaye du loo leen di pousse pour ñu dem ca ña nga ca te insha allah duñ ca jóge kon téere bu tedd bii nga xam ne sunu borom moo nu sant ne wa an atluwa alquran ndigal la bu jógee ci yàlla jëme ci yonent bi ak ñun sunu borom ne sëgg leen ci téere bi di ko jàng ana al-layli wa atraf an-nahar jàng gu ànd ak jëfe gu ànd ak worma ak di ko sopp ak di ko jéem a tas fu nekk ngir ñépp jot ci leer googu mu ne kon nag fa alayka bi tilawati al-quran kulla yawmin wala tahjurhu kama yaf'aluhu al-maghrurina az-za'imina annahum qad ishtaghalu bima huwa ahamu min dalika wa huwa kadibun mu ne yow jullit maa ngi lay dénk na nga sonn ci jàng alquran bés bu yàlla sàkk na nga sax ci jàng alquran mu ne bul mel ni mukk ñu waru ñi nga xam ni jàpp nañ ne am na ci leneen lu ñu nekk lu gën alquran ba occupé na leen talatuñoo jàng alquran parce que defe nañ ne loolu ñuy def moo ëpp doole ci ñoom jàng alquran mu ne loolu ak waru la bul bokk ci ñooñu ku bëgg a xam ngëneelu alquran ci lu dul moom xoolal ngëneelu sunu borom ci ay jaamam ni yàlla gënee jaamam ñi ni la alquran gënee bépp wax bu dul alquran ndax sañ nga méngale yàlla ak kenn ci ay jaamam kon nan nga mën a méngalee alquran di kàddu yàlla ak leneen lu dul moom loolu ak waru la loolu ñun jullit yi dañ war a dépasser niveau boobu téere bi jéggi na foofu moo tax nee na yeneen sallallahu alayhi wa sallam nee na wa fadlu kalaamillahi ala saairi alkalaami ka fadlillahi ala xalqihi nee na ni yàlla gënee mbindeefam yi na la kàddoom yi gënee kàddu yu dul kàddoom boroom xam-xam yi dañu wax ne benn xarafu alquran boo dajale woon luy azkar ci àddina bi mbooleem zikkar yi nitu yàlla yi yore na ak zikkar boo mën a am ak ismullahi bu nuñ ko tudde lu mu rëy boo dajale woon li ñuy zikkar ci àddina bi yëpp benn xarafu alquran ak ëpp doole kon ñàkk a jàng alquran moo tax nit mën a ñàkk a xam alquran ba yegg ci yamale alquran ak rakkal te déggiin wa mooy dafa jàpp ne am na lu ko ëpp solo loolu njuumte gu rëy la boo xam ne waa daara ji waruñu bàyyi noonu mu jàll kese nee na itam
imam ahmad ibnu ambal kenn la ci imaami l'islam bii dafa wax ne raaytu rabbil izzati fi lmanaami fa qultu ma aqrabu ma yataqarrabu bihi almutaqarribuuna ilayk qaala kalaami. ahmad ibnu ambal nee na damaa gént gis yàlla. ñu wàcce kàddu yi tuuti. ahmad ibnu ambal dane damaa gént gis yàlla. nee na ma laaj yàlla ne ko yàlla sama borom lan moo gën a gaaw ci liy jegeel jaam bi jëm si ci yow, lu gën a mën a jegeel jaam bi ci yow. nee na sama borom ne ma sama kàddu yii di alquran. kon mbokk yi alquran mooy buum bi nga xam ne ku bëgg a jege yàlla yaa man yuridu alqurba min mawlaahu fal yaqra il quran laa yansaahu. loolu Cheikhul Xadim way la. nee na ma ne ko qultu ya rab bi fahmin aw bi gayri fahmi qaal bi fahmin aw bi gayri fahmi. ma ne yàlla alquran mooy li gën a mën a jegeel jàmm bi ci yow ci lu dul moom, ndax day fekk yow nga dégg alquran ji ci jàng ko wala même boo ko déggul. nee na sunu borom ne ko nga dégg ko ak nga bañ ko dégg lépp ci yam. mooy li gën a mën a jegeel jàmm bi ci man yàlla. nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam abi hurayra mooy nettali dafa ni dama ñëw fekk ci marché ba nit ñaa ngi jënd ak jaay jàkk ji wéet lool ma fekk fa quelques personnes yu néew ñu nekk ci téere yàlla bi. ma dem fekk marché ba fees del ma yuuxu leen ci marché bi ñëpp dégloo ma ne leen waaw yéen lan moo leen dal, xanaa yëgu leen ne ña ngay donale yonent ba ca jàkka ja, maanaam ña ngay miiraas yonent bi ca jàkka ja. te buñ ne yonent la ñuy miiraas nag képp kuy jullit war ngaa daw jël sa cër, parce que yonent sallallahu alayhi wasallam sunu maam la ñun ñëpp. nee na ñëpp fëx daw wuti jàkka ja. ñu xool gisuñ dara luñ fay séddale ñu wàññeeku waat ñëw na ko yow waroo dépassé di ñu nax li mooy lan mu ne lan la lu xew. ñu ne ko jàkka ji leen jógee mais gisuñ fa dara lu ñuy séddale. mu ne fekku leen fa dara ñu ne ko fekkuñ fa dara mu ne fekku leen fa dara ñu ne ko non ñan fa fekk daal lim bu néew la ña nga fa toog di jàng alquran. mu ne way xakum loolu mooy ndono yonent alquran lañ koy miraasee, loolu lañ fa bàyyi. kon ku bëgg a am cër ci yonent bi mu ne ko demal sëgg ci téere bi, waaye du alal jum ñu bàyyee, du ay privilège yu mu fi bàyyi, mais téere yàlla bi la ñu bàyyee mu nekk suñu teraangay àddina ak àllaaxira. mbokk yi kon foog ñuy bàyyante xel ñun ñi ñu tuddee ay doomu daar ñu war a promouvoir alquran, war a jaay alquran fépp ci àddina bi. yow sa baay say maam liggéey ci alquran lu ñëpp di yéem, nga ñëw rek war a sof rek mu dem, nga war a suufeel alquran yëkkati la te loolu tegewul fenn. loolu du yoon. alquran du ràkkal, leeru yàlla te lu waay téye moo ci gën. loolu foog ñu bàyyi ko xel. beneen bi ci des itam mooy ñu fexe ndaw ñi teel cee jot ba mën ko, parce que kàddu yooyu xam nga lan lay firndeel mooy kii xamul alquran, mooy jëriñoogul ci alquran. waaye ku jëriñu dara ci alquran di nga xam ne inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. lu nit di jëriñoo ci àddina la gën ca la lay gindi ba nga tege ca yoon wa alquran la. moo gën ci sa wàllu diine, moo gën ci sa wàllu àddina. nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ne sa takunu fitnatun. fitna dana am axiru zaman de. ñu laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw su boobaa lan mooy solution bi mu ne alquran. alquran mooy solution wu àddina. mu ne ndax alquran moo leen di waxal la ngeen fekkewul démb. alquran moo leen di wax li ngeen di dund tey. alquran moo leen di nettalil sax li ñëwagul ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk. kon alquran mooy solution wu àddina, parce que nit bu xamul fa mu jóge, xamul fa mu jëm, mënul maîtriser li muy dund, du ca am benn solution. mu ne alquran a yor solution bu démb te wax na leen ko,
moo yor bu ëllëg te wax na leen ko moo yor bu tey kon nee na téere boobu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax nee na sunu borom wax na ci alquran ne wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka tem bi ni ma ko bëggee woon du ma ko defee damay faral rek di dem sunu borom nee na wa man yaasu an dikri rahmani nuqayid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun nee na sama alquran ji ku ne ci àddina bii di dund ba pare dëddu ko won ko ginnaaw nee na ma lënkale la ak seytaane bu la sonnal teg la lu la yàlla tegul ngay daj ci coono bu la yàlla tegul te doo ci am payu yàlla am na yooyu foog seytaane giide la pour nga mën a am gis-gis boobu ci alquran wa innahum la yasudduunahum an sabilillahi wa yaxsabuuna annahum muhtadun nee na ñoom day ñi ngi gàllankoor nit ñi jëm ci yoonu yàlla te mooy alquran ba pare nee na ñi ngi defe ne ñoom ñu jublan ba léegi sax ñoo war a jubalaate nit ñi te fekk nee na xadamul ula bi sax jéggeeguñu ko nee na kon alquran laysa bil hadli man tarakahu min jabbar nee na alquran du mboosóor de waaw te nee na ku ko dëddu ku ko fi bàyyi nee na dama nga bokk ci njàddari yi nga xam ne dañuy jéem a jëmmarloo ak sunu borom subhanahu wa taala nee na wa huwa hablullahi wa amaanuhu alladi yuminu bihi al adab nee na mooy kóolute yàlla mooy buum gi nga xam ne moom la yàlla yoor ci kaw suuf ngir jaam bu bëgg a taxe jàpp ci catu buum gi sunu borom xëccal la boppam nga yegg ci yàlla nee na alquran mooy siraatal mustaqim nee na alquran mooy sababu njub nee na alquran mooy jëmmi xam-xam ci boppam nee na alquran mooy kàddu yàlla nee na ñi xam dara ci yàlla du ñu màndi ci alquran dara du doy ci ñoom ci alquran du ñu regg ndax heure bu ñu jàngee alquran ji day beesaat ci ñoom xam nga alquran fii ak yaa ngi koy tiim di jàng prix ma nga ca amoon boo ko tiimaatee di jàng ba léegi moom ngay am yow amagoo cër ci alquran ñi ko xam dëgg aaya boo ci jàng tey bu subaa boo ko jàngaatee da nga ci amaat ay yeneeni diggin yu bees yoo xam ne mosoo ko woon a am ci alquran moo tax ñoom du ñu mandi ci alquran mais sama classe gi xamul dara ci alquran nag dañuy dem ba tàyyi ci alquran parce que li ñu ci xam tey lan ci xam suba moom lañ ci xam ca ginnaaw suba loolu bu yàggee nga tayyeen mais ki nga xam ne bés bu ne alquran indilaat ko ay yoo xam ne daanaka ci waaridaatul ilaahiya lay jóge kooku du yemale dara ak alquran kon nee na nañu soññ suñu njaboot gi ñu góorgóorlu ci jàng alquran ku ne xam ne jinne la ñu xamee jommalaate nee na lu jommal jinne lan la war a doon te loolu jinne yee ko waxal seen bopp jinne yee ne ñoom dañoo jommi ci alquran qul uhiya ilayya ana ustamaa nafarun min al jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban dégg nañ alquran junu yéem mooy jom alquran joo xam ne yahdi ila rushd rek fa amanna bi amuñu benn contestation dañu ko déglu rek nee na mu tabbal ak leeru njub ci suñu xol rek nu nangul yàlla xam ne lii du kaddu mbindéef kaddu yàlla la kon nee na nañu soññu njaboot gi ñu jéem a xam téere boobu